yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. moom lañ nekk di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla suñu borom subhanahu wa taala nangul lu ko waaye di am mbégte lool di ànd ak yéen ci jataay yi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma moom lay ànd ak yéen ci biir koor gi waaye ci biir jumaa Cheikhul Xadim gi radiyallahu anhu di ziyaar suñu kilifa Mawlana Cheikh Muhammadin Muntaqa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di beral nuyoo kilifa ak daayira bi di Sëriñ Afiya Buso moom tamit di ko ñaanal suñu borom dëbb ko kàttan ba liggéey bu rëy bii sëriñ bi teg ci loxoom sama borom subhanahu wa taala defal ko ci ndam. tey nag ñëw ak yéen ci ni ngeen ko baaxoo gisee muy jataay yi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma day ànd ak yéen ci biir koor gi. jataay yi nag niñ ko waxee woon démb rek dañ ko def ay pàcc yenn saa yi mu doon ay waxtaan yoo xamante ni mel na ni dafay jëm ci lenn loo xamante ni dafa jëm ci dunduk jullit bi yenn saa yi mu jëm ci loo xamante ni ay ubbee la ñu tuddee ko ay fatawa yenn saa yi nag mu ñëw ci bunt boo xamante ni dafay ñëw ci bunt boo xamante ni buntu mën nañ ko waxee ci kàllaam ak arab ab dars lay doon mooy mel na ni ñi koy topp suñ ko mënoon a wax dañuy jël bind loolu nag li koy waral mooy daayira bi yittewoo gu mu yittewoo xam-xam ak xam ni ñi ëpp ci ñu koy topp ñenn ñi ay gëstukat lañ ñenn ñi ay dongal daara lañ loolu moo waral nag tey jii ñu ànd ak yéen ci bunt boo xamante ni bunt bu am solo la ci lislaam jox ko wàccuwaay bu rëy muy tommub saraxe ak atte yi mu am ci biir lislaam alsadaqatu wa ahkaamuha fi sharia al islaamiya loolu nag ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk suñu sëriñ di koo xamante ni du ku ñuy présenté ci dëkk bi waaye du ku ñuy présenté ci jataay yii ñuy amal ci biir jumaa ji muy sëriñ Seexuna bu sa cumbuleen doy na ci sëkk rek taxawaay bi mu am ci jàng ak jàngale ak yaatal njàngale mu sëñ Tuubaa liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal yàlla di ko liggéeyal Serigne Touba te ànd kook Cheikh Ahmadul Muntaxa mu bokk ci ñi nga xamante ni Cheikh Ahmadul Muntaxa dina leen jël ñu koy jàngaleel ci biir mu jamma Cheikh Ahmadul Xadim waaye ci xismul majalis bi kon loolu rek doy na xamle ko kon du ñu sori ci tomb bi dañ koy bàyyi mel na ni lu ci mat a wax rek moom insha allahu taala dana ko wax su ko defee kon Serigne Cheikhouna bismillah tafaddal mashkura rahmaan rahim bismillahi rahmaan rahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ginnaaw bu ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyoo ci nuyoob lislaam bi ñu sunu boroom tànnal muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ndokkeel jullit ñépp ci weeru tedd wi ñu nekk di ñaan borom bi subhaanahu wa taala niñ ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin li mu ci digge lépp mu defal ñu ko di ndokkeel it waa daaira Muxaddamatul Xidma ci taxawaay bu am solo bii nga xam ne yàgg nañ ko taxawee mu diire lool bu matul ñaar fukki at it war na koo jege te at mu dikk rek ñu gis liggéey bi gën a taaru
ay njariñam gën a dolleeku. kon ñu ngi leen ciy ndokkeel di ko tàmbulee ci kilifa ya ba ñu nekk ci suuf di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu gën leen a dëgëral jubluwaay bi nga xam ne moom lañ ci am sunu borom defal leen ci lu kawe seen njort. ni ko sunu mbokk sëñ May Jeng waxe tomb bi nga xam ne moom la bokk yi tànn ñu war cee indi ab dars muy as-sadaqa wa ahkaamuha fi shariati al-islaamiya. di tomb bu am solo ndax ni ko sëñ May waxe rek lislaam daf koo jox wàccuwaay wu màgg a màgg. suñ xoolee dañuy gis ne borom bi subhaanahu wa taala xéewal yi nga xam ne defal na ko jaam ñi da koo def mu nekk ay buntu yoo xam ne ci lañuy jaar ngir man koo jege. mu nekk bunt yu bari bunt yooyu nag bunt bu ci nekk sunu borom daf cee soññee ngir nit ñi jaar ci jëm si ci moom. muy bunt yoo xam ne it ëppante na ay ngëneel. loolu lépp ngir bëgg rekk ñu yëkkati sunu yitte doomu aadama bu nekk farlu ci fexe am cër boo xam ne dana méngoo ak moom. nga xam ne kon kenn ku nekk dafay tànn bunt boo xam ne dana xeetoo ak moom waaye bunt boo xam ne it dana dëppoo ak man-manam. mu bokk ci bunt yooyu nag tomb bii ñuy waxtaane tey muy as-sadaqa. baatub as-sadaqa ci làkk woow yi nga xam ne ci lañu tëggee thème bi suñ ko waxee dañ ciy jublu ñaare loo xam ne danga koo jox néew doole muy alal muy aw ñam ba ci ak col danga koo jox néew doole waaye nag jublu caa jege sa boroom joxoo ko ko ngir teral ko waaye danga ko jox ngir jublu caa jaare ngir jege yàlla. loolu mooy as-sadaqa lughatan bu ñu ko waxee nag istilaahan ci jubluwaayu sharia mooy ak may goo xam ne danga cay sàkku payug yàlla. maanaam génne alal joxe ko ngir di ca wut payug sunu borom subhaanahu wa taala ak di ca sàkkoo jege sa borom. mu mel ne nag kon jubluwaay boobu nga xam ne mooy jubluwaayu sharia ci as-sadaqa te gis nañ ne al masaadir at tasriiya fi l islaam ñeent yooyu ba ca gën a yitteel mooy alquran. alquran mooy delluwaay bu mag bi te gis nañ ni baatu sadaqa daf cee rot ay yoon as-sadaqa wa mushtaqaatuha maanaam baatu sadaqa ak yi nga xam ne dañ ko xare ci baatu sadaqa ci ay maanaa yu wuute nag. léeg-léeg ñu gis alxuraan tudd baat bi jublu ci az-zakaatul mafruuda muy asaka. léeg-léeg mu tudd baat bi jub ci at-tatawwu lu nit ki di def ci coobareem. léeg-léeg baat bi ñëw wala mu xar baat bi tëgg ci baat boo xam ne da koy tudde as-sadaaq muy mahru zawja li ñu tudde can. gis nañ ne ponki lislaam yi ponk bu ci nekk julli dafa am lu ñu tudde as-salawaatul mafruuda muy julli juróom. su jàllee nag am na ay nawaafil. aj xajjul farida dafa am bu jàllee am na xajju tatawwu. sawmu ramadaan moom it farida la waaye bu jàllee nag am na sawmu tatawwu. naka noonu
asaka dafa am ñu di ko tuddee azakatul mafruda maanaam sadaqa la sarax la boo xam ne suñu borom moo ko farataal ci jaam ñi ñu war koo génn ci seen alal ñu di ko tuddee asaka bu jàllee nag am na ay nawaafil yoo xam ne day aju ci moom la ñu tuddee sadaqatu tatawwa muy li ñu tuddee sarax bu dee azakatul mafruda gis nañ ne alquran moom tudd na ko ci aaya bu leer innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin ba aaya bi jeex kooku asaka la ci suñu borom jublu am na ak wuute nag ak sadaqa bi nga xam ne moom la ñuy wooyee sarax danañ ci dikk insha allah bu dee tatawwu muy sadaqa bi nga xam ne sa coobare nga koy defee ci alquran gis nañ sunu borom di wax ni yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat dafay far lépp loo xam ne dafay gàkkal alal li ñuy tuddee riba waaye dafay yokk nag barkeeb alal dana rot ci alquran yi ñëw mu jubli ci tathiru nafs maanaam sellal jëmmi doomu aadama baatu sadaqa alxuraan dina ko jëfandikoo te fekk dafay tegtale luy sellal jëmmi nit ki lu mel ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha amoon na lu ñu doon tudde a sadaqa al mashruuta sarax boo xam ne dañ koo sartoon loolu nag ci jamonoy saxaaba yi la suñ boroom waxoon saxaaba yi waxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko jullit ñi yaa ayuha alladina amanu ida naajaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa bari na ay wax waaye doonte ñenn ñi wax nañ ne aaya boobu moom ginnaaw bi dañ koo man suuxal atte boobu yonente bi alayhi salaatu salaam bi ko saxaaba yi di laaj yu bari ba sonal ko ci la suñ borom ne balaa kenn ci yéen a ñëwati ci moom di ko laaj na génne ab sarax ba noppi loolu mën a laabal jëmmam ci gàkk-gàkk yi nga xam ne mën na koo gaar ci diggante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam am ci mufassiruna yi sax ñoo xam ne dañoo wax ne borom alal yi bu ñu masaana ñëw di laaj dañuy yàgg ak yonente bi jataay yoo xam ne fuqaraa yi duñu mën a agsi dem ba yonente bi yokkat ci seen jataay yooyu ngir bëgg a dajeeg fuqaraa yi sunu borom nag rotal aaya buy tegtale ne nag balaa kenn na gisanteeg yonente bi di wéet ak moom na nga génne sarax ba noppi rod na ci alquran it wa aatu nisaa sadaqaatihinna nihla muy tegtale can kon baatub sadaqa moom dafa bari ay maana yu mu amee ci alquran bu ñëwee nag ci gis-gisu lislaam as-sadaqa fi manduri islaam nan la lislaam gise sadaqa dañuy wax ne sadaqa muy sarax mën nañu jëfandiku baatub sarax ndax mooy bi ñu bëgg a waxtaanee donte baat bi nag dafa am ay maanaa yu bari waaye ñu ngi ci jublu tey sarax maanaam sarxe ci lislaam gis-gisam mooy may gu sell lay doon nga joxe ko ngir jëmmi yàlla ngir tàllal loxol ndimbal ñi nga xam ne dañ koo soxla kon loolu gën naa yaatu ñu tënk ko rek ci alali kese sarxe gën naa yaatu nga fab sa alal rek joxe lu mel ne kalima tayiba day taxaw taxawaayu sarax imaatatul aza ani tariq day taxaw taxawaayu sarax te dafa bari yu muy sabab nag dafa bari yu muy sabab bokk na ci ziyaadatu risq sarxe day dolli wërsëg waaye bokk na ci yi muy sabab maxu zunub nit ki lu mu bari bari ay bàkkaar bu fonkee sarax sunu borom mën na ko jégal ay bàkkaaram waaye bokk na ci yi nga xam ne it sarxe daf koy sabab daful balaa lu musiba yi ak balaa yi bari bari ci kaw suuf nit ki bu fonkee sarxe sunu borom mën na ko cee musal waaye dafa bokk ci yi nga xam ne it sarxe daf koy sabab li ñuy tuddee taxqiqu takaaful al ijtimaai maanaam bennoo mbooloo mi ci seeni xol ak ci seeni jubluwaay loolu sarxe da koy jëmmal
waaye nag yooyu yëpp li tax sarxe jëmmal ko mooy mu dëppoog nag yéene ju sell. su dee alal it mu nekk alal ju lew li wutale sarxe nag ak asaka lu gàtt la. sarxe dafay nekk tatawuiya da nga koy def ci sa coobare rek kenn du la tënk ci dara, maanaam duñ la tënk ci dara mooy duñ ne la ci alal ji nga mën a sarxe waaye mënoo sarxe ci alal ji. duñ ne la it alal ji ngay sarxe faaw nga am ci lu toll nangam doo ko mën a sarxe. duñ ne la it booy sarxe lu toll nangam ngay génne sarxe ko. duñ ne la booy sarxe it ci jëmm yi nga koy jëmee. yow daal sa alal la waxtu wala soobee mën ngaa génne sarxe ba doon joxe lépp ngir jëmm yàlla mën naa nekk. mu nekk nag jaamu yàlla goo xam ne dafay sabab yërmande ak cofeel ci diggante jullit yi. mu amit ay àtte la ca gën a lëng mooy mustahabba la, day lu ñu sopp. mustahabba la lu ñu sopp la. boo demee ci alxuraan gis nga ni bi nga xamee ne alal sunu boroom daf ko soppaloo doomu aadama yi, ndax almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia, sunu boroom dafa wëlbatiku di leen nattu ci loolu ñu bëgg ba xam li ñu woote ci seen diggante ak seen boroom dëgg la. moo tax ci alxuraan da ngay gis ne sunu boroom a ngi wax ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. loolu ci la Abu Bakrin Siddiq rawe woon ñu bari, fab alalam sarxe de seetul dara lu dul yàlla ko bi yonentam. suñ boroom tagg leen nag ñoom saxaaba yi nga xam ne royoon nañ ko ci loolu, tagg leen ci wa yudiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. jël sa alal joxe ngir jëmmi yàlla muy sarxe. gis nañ ne Usmaan ibn Affan yonente bi aleyhi salaatu wasalaam takkal na ko ci daraja joo xam ne amewu ko ci lu dul sarxe. ma darra ibnu Affan ma faala ba'da al-yawm ci xaswatu Tabuuk bi yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na kenn ku nekk dem jël ca lam am indi lebal ko yàlla. kenn ku nekk dem jël lam am indi. am ñoo xam ne seen yéene ngi fi waaye seen man-man nekku fi. Usmaan ibnu Affan jël alal ju bari indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dikkee nag ne ko alayya jihaazu man laa jihaaza la, ñi am yéene te mënuñoo joxe yéene waale naa leen. ci jamono boo xam ne nag jamono bu metti la woon, ndax jamonoy bekkoor la, jamonoy tàngoor la, jamono ju jafe la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xool alal ji xol bi sedd guy. mu ne Usmaan ibn Affan lu weesu tey mënatut a jëf ci kaw suuf lu ko lor. loolu nag jël alalam joxe ko ci yoonu yàlla ca la ko amee, ndax saxaaba yi jëf ju baax ju nekk jëf nañ ko, seen bakkan tayle nañ ko ci anam gu nekk ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. waaye nag loo defati ginnaaw tey yàlla du la ko topp. ci Usmaan ibn Affan lañ dégg yonente bi wax ko tam mi ngi ko amee ci jël alalam joxe ko ngir jëm yàlla. sarxe dafa am ay aadaab, dafa am ay teggiin. bokk na ci teggiin ya li ngay sarxe na fekk mu doon loo xam ne da nga ko fàggu ci anam gu lew. sunu boroom inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. li ngay sarxe na doon loo xam ne am nga ko ci anam gu lew. kii sarxe it la muy sarxe na doon la gën a baax ci alalam, na doon lam gën a bëgg ci alalam. anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. su ngeen di sarxe na ngeen sarxe ci la gën a teey ci li nga xam ne yéen a ko fàggu ci anam gu lew. dafa boole ñaar. kon ñi nga xam ne dañuy sarxe nañ bàyyi xel ne du caagi ne loo bëggul ngay sarxe, du caagi ne it loo desal ngay sarxe. da ngay jël li nga gën a bëgg, da ngay jël li nga gën a bëgg nga jiital ngërëmul yàlla ci sa bëgg-bëgg boobu joxe ko ngir jëm yàlla. loolu day feeñ ci donga yi nga xam ne dañuy sàkku, dañuy wër di yalwaan, moo xam añ la moo xam reer la wala yu demee noonu.
léeg-léeg nga taseeg ñu xam ak i sarax nga xam ne bu donga bi ñëwee cër bi ñu koy jox day yemoog cër bi ñu jox waa kër gi waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne pour ñoom donga bi moom dafa war a toog xaar leen bañ noppi li ñu soxlawul lañ ko war a sarax loolu du sarxee li nga gën a bëgg kii sàkku ndimbal ci loolu la soxla lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun bala ngaa mën a am dëggi ak mbaax li nga gën a bëgg moom ngay fab joxe ko loolu mooy ki xam dëggi sarax kon kii sarxe jamono bu nekk bu mu jàpp ne lu mu soxlawul rek loolu la war a sarxe waaye li mu gën a bëgg na jàpp ne loolu la kii mi sarax gën a bëgg te loolu it moo ëpp tuyaaba ci bu ko sarxee ndax moo dëppoo ak li lislaam jàngale bokk na ci teggiin yi tamit kii sarxe bu xasee sarxe ba noppi nag bu mu ko yàq lu yàq ab sarax dafa yomb te du ko yëg laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asa seenub sarax bu leen ko yàq ci ñaari baat yi al man lenn ci mufassiruna yi dañuy wax ne mooy nga di ko waxtaanee wala moom mi nga sarax ngay sàkku ci moom ay service maanaam bëgg lu mu la defal ngir sarax boobu nga ko sarax wala ngay sàkku ci moom ak wegeel bëgg mu jox la war ma ngir sarax bi wala ngay sàkku ci moom ak cant soo xasee saraxe ngir jëmmi yàlla bul sàkku ci ki nga sarax kenn ci yooyu al ada lenn ci mufassirun dañuy wax ne mooy nga sarax nit ki ba noppi néew doole googu ko suñu borom teg ba tax nga di ko sarax nga di ko ci ree wala ngay xotti suturaam fexe ba àdduna bépp xam ne yaa ko sarax bii wala nga di ko ci yëjj ñaar yooyu lenn lu ci nekk day yàq ab sarax am na nag ay njariñ fii ci àdduna am na ay njariñ it ëllëg yawmal qiyaam bokk na ci njariñ yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne as-sadaqa isaa xarajat min yadi saahibiha takallamat bi xamsi kalimaat nee na sarax saa bu génnee ci loxol boroom dana wax juróomi baat bu njëkk ba mooy kuntu saxiratan fa kabbartani nekkoon naa lu tuuti nga ful ma nga dolli ma kuntu xaaridi fa al sirtu xaarisak man kat yaa ma doon garde xam nga nit ki moom mooy sàmm alalam di ko saytu léegi nag bi nga ko génnee saraxe ko ngir jëmmi yàlla sarax boobu daf lay wattu daf lay sàmm loolu bari na ay xikaayaat yoo xam ne ñëw na ci ñoo xam ne sarax moo leen aaral di seenu njaboot ñetteel bi mooy kuntu aduwan fa ahbabtani nekkoon naa am noon nga soppi ma ab soppe ñeenteel bi mooy kuntu faaniyatan fa abqaytani alal moom lu gaaw a dem la waaye saa boo ko sarxee nag def nga ko loo xam ne du jeex ba mukk juróomeel bi mooy kuntu xalilatan fa kaddartani nekkoon naa lu néew nga ful nga dolli ma ba ma gën a bari kon nit ki lim yor saa bu ko génnee def ko ci yoonu yàlla juróomi mbir dolleeku na yoo xam ne lenn lu ci nekk alal ndax ku ne xam na ne alal dafa bokk ci yi gën a mën a alak doomu aadama alquran day wax ne wala basata llaahu risqa li ibaadihi la baxaw fi l ard am na ñoo xam ne bu ñu amee alal rek bew am na ñoo xam ne suñu amee alal rek bew bari na ñoo xam ne seeni jikko rafet na ñi ngi maslaa ñi ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye saa bu seen alal dolli ko ñu soppeeku am na ñoo xam ne nag alal mënu leen a soppi waaye jimmi sarxe nag da lay musal ci xeeti gàkk yooyu nga xam ne dafay gaar doomu aadama ci digganteem ak alal bokk ci tegginam booy sarxe nga suturaal ko nga nëbb ko donte nag alquran dafa wax ne in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi maanaam sarax yi boo ko génnee wane ko dara nekku ci waaye nag am na lu ko gën wa in tuxfuuha wa tuutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum su ngeen ko mënee nëbb suturaal ko te jox ko ñi ko aajowoo moo gën ci yéen kon ñi nga xam ne léeg-léeg bu ñuy sarxe dañuy fexe ba àdduna bépp gis nañ ñi ngi sarxe duñ ne loolu baaxut waaye am na lu gën la ñuy def ndax in tubudu sadaqaati fa ni'ma hi léegi nag fi jamono toll nga xam ne xeeti jaamu yàlla yu baax yu roqe yooyu nga xam ne yiw yi mën naa gën a bari nit ñi dañuy dem ba di wàññi seen tuyaaba
am na ñoo xam ne buñ dee sarxe dégg nga dañuy fexe ba àdduna bépp gis ko daañu ko filmer wane ko fésal ko loolu bu dee yow mi sarxe yaa ko def am na lu gën loolu am na lu gën a bari tuyaaba bu dee nag ñi ngay sarax ñoo ko def wala ñeneen a ko def ñoo xam ne sa yónnee ko ci loolu moom doo ci dara waaye loo ko gën a mën a suturaat rek mooy la gën in tubudu sadaqaati fa ni'mahi boroom xam-xam yi mufassiru ne dañuy wax ne su ngeen ko fésalee bañ gis ko baax na waaye su ngeen ko mënee nëbbu nag te jox ku ñu ko aajowoo mooy la gën ñu ne foofu kat am na ay sukkandikukaay yu fi nekk yoo xam ne mën nañ cee tegtalu ci ne sarax maanaam sarxe suturaal ko ba kenn du ko xam ku dul yow mi ko sarxe ak ki nga ko sarax moo gën nga fésal ko ba nit ñi xam ko ñu ne lu dul ne soo ko fésalee kat beneen njariñ mën na caa topp njariñ loolu mooy nit ñi mën nañ la cee roy su fekkente ne nit ñi mën nañ la cee roy day su boobaa wane ko bañ gis ko wàññiwul dara ndax dañoo bëgg nit ñi roy lu baax yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne aljaahiru bil qur'aani kal jaahiru bis sadaqa wal musirru bil qur'aani kal musirru bis sadaqa cosaan li mooy yalu gi moo gën yalu gi waaye nag su fekkente ne bérél gi mënees na la cee roy tuyaaba ji mën a dolleeku su boobaa dara nekku ci bokk na ci liy tegtale ne bérél suturaal gi mooy la gën xaddis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam da ciy wax ne sabatun yuzilluhum llahu fi dillihi yawma la dilla illa dillu bi muy lim imaamun aadil wa shaabun nasaa fi ibadatillah wa rajulaani taxaaba fi llah ijtamaca alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid ida xaraja minhu xata yarjica ilayhi wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat caynaahu wa rajulun dacathu imra'atun saatu mansabin wa jamaalin fa qaala inni axaafu llah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu juróom-ñaareel bi mooy koo xam ne dafa sarxe waaye dafa suturaal sarax bi ba nga xam ne maanaam càmmooñ bi yëgul ne ndeyjoor bi sarxe na ki nga xam ne li mu jëf ci càmmooñam fexe na ba ndeyjooram yëgu ko kooku dana fexe ba lam jëf moom kem kàttanam ku dul moom ak yàlla du ko xam te loolu dafay lu jafe nag du lu yomb ndax dafa am xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne bi suñu borom bindee suuf si dafa tàmbulee jeng mu bind aljibaal teg ko ci kawam mu doog a dal mu bind ay montagne teg ko ci kaw suuf si doog a dal malaayika yi daal di yéemu ne ko yaa rabb fa hal min xalqika shay'un ashadda min aljibaal ndax am nga mbindeef mu gën a dëgër gën a diis montagne wala doj sunu borom ne leen naam alxadiid weñ moo gën a dëgër doj malaayika yi dañoo bëgg xam-xam ñu continuer di ko laaj yaa rabb fa hal min xalqika shay'un ashaddu min alxadiid ndax am nga ci sa mbindeef yi lu gën a dëgër weñ sunu borom ne leen naam annaar boo xoolee ni mu taftaloo rek boo xoolee ni mu taftaloo maanaam montagne yi ngi gis ñu di ko exploité di ko jariñoo ay weñ lañ koy exploité waaye weñ yooyu ñu exploité ba mën na jariñoo montagne yi ci sawara lañ koy jaarale ba mën koo jëfandikoo moom it mu ne leen naam almaau ndox malaayika yi ne ko yaa rabbi fa hal min xalqika shay'un ashaddu min almaa ndax am nga kon lu gën a dëgër ndox sunu borom ne leen naam arriix xam nga ndox suñuy liggéey weñ ci lañ koy jaarale mu ne leen ngelaw malaayika yi ne ko yaa rab fa hal min xalqika shay'un ashaddu min arriix ndax am nga lu gën a dëgër ngelaw ci sa mbindeef yi mu ne leen naam ibnu aadam yatasaddaqu bi yaminihi fa yuxfiha min shimalihi doomu aadama boo xam ne day sarxe ci ab ndey jooram nëbb ko ab càmmooñam kooku moo gën a dëgër loolu kon loolu lu jafe-jafe la fexe ba la ngay jëf yàlla rek a cay doon seere loolu dafa ëpp tuyaaba la ngay jëf ne fàng ñëpp am ci yoon
kon loolu ci ay tegginam la bokk, waaye mu amit ay fadail, ay ngëneel yoo xam ne saraxe daf koo làmboo. alquran day wax ne man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaacifuhu lahu wa lahu ajrun karim. képp koo xam ne da ngaa lebal yàlla bor boo xam ne bor bu rafet la, maanaam li ngay sarxe ne ci sàrt yi daje, na doon lu lew loo xam ne nga ko fàggu ci anam goo xam ne anam gu dagan la, na doon la gën ci li nga am. su dee sarax boo xam ne maanawi la danañ ci dikk, ndax du ceegi ne alal rek wala lu ñu mën a làmb rek la ñuy sarxe. nit ki dana doon ku ñàkk, du yor dara ba noppi fu mu toll di sarxe. ba lenn ci saxaaba yi waxee yonente bi alayhi salaatu wa salaam ne ko dhahaba ahlu dusuuri bil ujur, borom alal yi yóbbu nañ yiw wa. dana leen déedéet, daal leen di dëfal, indil leen nag yoo xam ne kenn ëpp leen ci doole, te saa bu ñu ko defee mu taxaw taxawaayu saraxe. yonente bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne amul benn bis lu dul ne sunu boroom dana wàcce ñaari malaayika yoo xam ne seen mission du lenn lu dul kenn ki allahumma aati munfiqan xalafan, loolu rek lay wax. yàlla képp kuy fab alalam di ko def ci yoonu yàlla, yàlla na nga koy jox. keneen ki ab liggéeyam mooy allahumma aati mumsikan talafan, yàlla képp ku nay yàlla na nga sànk lam yor. kii danaan yàlla képp ku tabe di joxe yàlla na nga dolli alalam, kii naan yàlla képp ku nay téye lam yor yàlla na nga ko sànk. kon ñàkk a sarxe wóoru, ndax mën naa waral sunu borom nangu ñaanu kenn ci ñaari malaayika yi mu dal ci sa kaw, la nga yoroon lépp nga ñàkk ko. waaye di fab sa alal di sarxe it lu yaakaaru la, ndax bu dëppook sunu borom nangu ñaanu mel ni malaayika mi dootoo jeexalati. am na hadis boo xam ne dafay wane ne rek nit ki ndekete alalam lépp loo xam ne solu ko ca, ràppalu ko ca, sarxewu ko ca, lu alal ji bari bari du alalam. yonent bi alayhi salaam day wax ne yaqulu ibnu aadama maali maali, doomu aadama day faral di wax ne sama alal sama alal. wa hal laka yabna aadama min maalika illa ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasaddaqta fa amdayt. amoo ci sa alal lu dul li nga lekk wala li nga sol ba mu ràpp wala li nga sarxe mu tëdd fa doon tuyaa ba ñeel la. loolu rek la doomu aadama ci am ci alalam. moo tax mu doon ko digle nag tasaddaqu walaw bi shiqqi tamra, doonte xaritu tàndarma nga am del sarxe walaw bi shiqqi tamra. sarxe dafay fay merum yàlla ni ndox di fayee sawara. yonent bi alayhi salaatu wax ne sadaqatu sirri, dellu siwaat na ci suturaal gi mooy nëbb gi, tutfi'u ghadaba rabbi, day fay merum borom bi. wasilatu rahimi tazidu fil umr, jokk bokk day guddal aw fan. wa fi'lul ma'ruf yaqi masari as-suu, jëf lu baax dalay fegal bon bon yi nga xam ne dafay nërmeel doomu aadama. moo tax lenn ci boroom xam-xam yi di wax ne saraxe ci boppam dafa am taasiir bu doy waar ci ni muy jañee xeeti balaa yi. doonte sax nag kiy sarxe faajir la, zaalim la, kaafir la, doonte ab tooñkat la, doonte ab kàccoor la, doonte ab yéefar la, su fekkente ne mi ngi jël alalam di sarxe fa inna allaha taala yadfa'u biha anhu anwaan min al balaa, dana am xeeti musiba yoo xam ne sunu borom dana ko ci protéger, te sarxe gi bi sarxe moo ko may. yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu ne daawu mardaakum bi sadaqa, na ngeen di faj seeni malaat ci sarxe. kon sarxe dafay faj tawat. jubluwuñoo wax nag sarax yi nga xam ne moom day bàyyi ko feneen fu bokkut ak ci njàngaleem lislaam ji, nga xam ne dafay sukkandiku ci ay maaman
wala ay jabarkat wala yu demee noonu loolu dañ ko tudde saraxe waaye mën naa bañ a doon saraxe moom ci lislaam rek moo la koy digal wax la nañ koy defee nga def ko mu dëppook charte ya mu doon saraxe nga am ca la ca sun boroom digee ni yonente bi alayhi salaatu salaam diglee nag ne dee leen sarxe wala bi siqi tamru même jigéen ñi noonu la leen cité ne dee leen sarxe donte seeni takkaay yaa ma'shara nisaa'i tasaddaqna walaw min hulikunna fa inna kunna aksaru ahli jahannama yawmi alqiyaama yàlla na leen yàlla yërëm yéen a gën a bari jahannama ëllëg kon nag dee leen baril lu ngeen di sarxe donte seeni takkaay ngeen di jële di ko sarxe sarax boobu ñu di ko méngaleeg infaaq fi sabilillah junj naa ko ci njëlbeen gi ni mu rote ci alquran moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu boole ci ay abyaat di wax ne saraxe ak dundal maanaam fab sa alal def ko ci yoonu yàlla dafa dajale lépp luy aw yiw amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi ka kulli ma yakunu naf'u al muslimin wa silatu rahimi aydan kulla hiin maanaam sarxe ak dundale sa alal ci yoonu yàlla nee na lépp luñ ne lu baax la rek mën nañoo wax ne ñaar yooyu dajale nañ ko te dafa continuer ci loolu ba wax lu am solo loo xam ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada al waral jawa wal ghumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musri'in bi an yuqaalu lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna kon ndekete ëllëg ñi doon sarxe ak di fab seen alal di ko def ci yoonu yàlla bu ñu demee ba àgg ca tartar ba àgg bis pénc ca tiis wa sunu borom dana yebal wootekat boo xam ne ñooñu lay woo ngir ñu tàbbi àjjana te kenn du leen fitnaal ñu soxla ci it mu nekk alal ju lew wax nañ ko léegi ci njëlbeen gi ndax inna allaha tayyib laa yaqbalu illa tayyiban saraxe rek dafa am ay xeet ndax mën naa nekk sadaqa maddiya mën naa nekk sadaqa maanawiya waaye ba ca gën ci sarxe dañuy wax ne mooy itaamu taam wa suqiyal ma joxe aw ñam ak fexe ba nit ñi di am luñ naan loolu dafa gën ci xeeti saraxe yi dafa am boroom xam-xam buy wax ne tuaddu min a'zami sadaqati wa aysariha wa tashmalu itaam alfuqaraa wallaajiin joxe aw ñam ak fexe ba amal ndox mu nit ñi mën di jëfandikoo dafa bokk ci gën ci saraxe mën naa doon loo xam ne du doon alal ju ñuy joxe waaye nag mën naa doon luñ mën a jëmmal lu mel ne ak col lu mel ne bagage yi kër lu mel ne loo xam ne doomu aadama da koy soxla te mënu koo ñàkk yooyu yëpp dañ koy sarxe yar ab jirim mën naa nekk maanawiya yar jirim koo xam ne dafa ñàkk ay waajuram ci ak ndawam nga yar ko taxawu ko ba màgg tabaxal ko avenir am taxawu kuy sàkku xam-xam nga taxawu ko ba mu àggale yooyu yëpp day taxawaayu sarax loolu mi ngi am léegi nit ñi tàmbali nañ cee góorgóorlu gone yi nga xam ne dañuy laxas dem ci ay barab di jàng te nekkuñu ak seeni kilifa wala nekkuñu ak seeni waajur léeg-léeg nga gis ne gox bañ nekk da nga gis ñu bari dañuy jël dongo yooyu di leen féetewoo di leen taxawu ci wàll gépp nag ba seenum njàng mën a mel nañ ko bëggee loolu day taxawaayu sarxe waaye bokk na ci yi gën ci sarxe nag te doon loo xam ne day nekk sadaqa jaariya tabax jàkka wala jumaa tabax jàngukaay gas teen wala bënn ay forage wala jëmbat ay garab yooyu dafa bokk ci yi gën ci xeeti saraxe yi ndax dafa bokk ci doomu aadama yi mënta ñàkk bu dee saraxe bi nga xam ne moom nit ki moo koy defal boppam nga xam ne tuyaaba ji moom lay ñeel te jëf ji moo koy jëf kooku daañ ci lim yu baree bari waaye bokk na ca li ñuy wax alkalimatu tayiba fexe ba sa kàddu
doon kàddu gu neex booy wax ak doomu aadama nga wax ak moom wax joo xam ne dana tàbbal mbégte ci xolam waaye nag na doon dëgg it nag kàddu ga na doon dëgg bul bëgg lu ko neex it ba wax ko lu dul dëgg bul bëgg lu ko neex ba wax ko lu dul dëgg waaye nag bul wattandiku nag bul dabu bëgg lu neex googu nag ba fekk baat ba maanaam la nga war a wax nam doone dëgg du ko neex waaye loolay dëgg su boobaa it nga waxee ko noonu rek waaye wax ju neex joo xam ne day dëppook dëgg dafa bokk day taxaw taxawaayu saraxe bokk na ci taxawaayu saraxe atabassum maanaam wane xar kanam bu bég sa kanam mbokkum jullit maanaam idxaalu surur ala al axirina bil ibtisaama wane mbégte wane ak ubbeeku wane xar kanam bu belli loolu dafay taxawaayu sarax imaatatul asa ani tariq maanaam bale setal mbedd yi lépp luy lor doomu aadama yi nga jële ko fa dafay taxawaayu sarxe loolu nag dañ ciy encouragé ak di ci soññi suñ mbokki soxna yi nga xam ne suñu borom defal na leen tawféex yi ñépp maasa nga xam ne dëkk bii di Touba moom waxtu alxames jotee ci ngoon da nga gis ne soxna yépp ay génn ci gox yi ndare ñu néew di jéem a setal mbedd yi seen kem kàttan loolu ñuy def maanaam jubluwaay ba du sarxe pour ñoom mën nañ caa jublu leneen ak leneen waaye loolu nañ xam ne dafa taxawaayu sarxe suñu borom ak leen ciy bindal tuyaaba ju màgg joo xam ne mënuñ koo fàggoo fenn fu dul foofu waaye dafa bokk ci yi nga xam ne day taxawaayu sarxe al islaax bayna annaas defar ab diggante foo fekk diggante bu yàqu nga dox ca bam defaru bokk yi xanaa ki nga xam ne moom mënta defar ab diggante te bëgg ko bëgg am tuyaaba jooju moom du jéem a yàqu diggante ginnaaw xam nga ne defar ab diggante day taxawaayu saraxe naka noonu safaan ba yàq ab diggante wala ayaasu billah kooku du yàq mu ko ab diggante kon boo mënta defar moom doo yàq kon kiy yàq kay moo war a góorgóorlu bàyyi yàq ga jug ca nag jéem a dem ci di defar ab diggante foo fekk ñaar ñu yàqoo nga defare leen lu am solo la dem na ba defar ab diggante sax lenn ci borom xam-xam dañuy wax ne lañ cay wax même bu fekkente ne du dëgg te defar a tax duñ ko jàppe fen lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax loolu kon defar ab diggante lu am solo la waaye ndeke day taxawaayu sarxe bokk na ci yi nga xam ne day taxawaayu sarxe jàngale seeti ko feebar nit am aajo ñu wax la ko nga faj ko ngir jëmmi yàlla rek day taxawaayu sarxe gën naa bari loolu ndax boo demee ci njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu dalay wax ne ñaari rakkaa sax yoo xam ne da nga ko julli waxtu yoor day taxawaayu saraxe diggante bu yàqu nga defar ko sàbbaal sa digganteeg sa sàbbaal sa borom wala taxmiid wala bépp jéego boo xam ne jéggi nga ko jëm ci jàkka dafay taxawaayu saraxe kon bu ñu nee saraxe tekkiwul ne boo yorul alal rek mënoo ko bunt la boo xam ne dafa bokk ci bunt yi suñu borom ubbi ngir jaam ñi man cee jaar jege yàlla man cee jaar am tuyaaba ju baree bari waaye nag du alal képp moo koy def moo tax sëriñ bi day wax ne wa axbaru bi ann rakaatayni waqta duha wal adla bayna snayni ñaari rakka ci waxtu yor ak defar diggante ñaari nit ñoo xam ne dañoo yàqoo ka hakada tasbihatun anhu takun muinatun tahmidatun kada tabin wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fii kada di dox ci mbedd ba yàgg nga séen luy lor doomu aadama donte aw lor la aw tiflit la wala sobe nga suul ko ba kenn du ci lor dafay taxawaayu saraxe wa kalimatun tayiba aydan taqi tafi misla tasadduqin bi xawli salafi maanaam benn baat boo xam da nga ko wax rek muy baat bu teey bu tàbbal mbégte ci xoli jullit ñi wa misluha taqimimu masjidin kaza bale jàkka di ko setal di setal jumaa ji loolu ñi nga xam ne ñoo méngoo liggéey yooyu nañ bàyyi xel ne kon ñi ngi ci mbir moo xam ne dafay taxawaayu sarxe idaatu siraaji fiihi fa xusa masalan daaira bii nga xam ne moo taxawal liggéey bi di daaira muxaddamatul xidma lii lenn la ci yi nga xam ne daf koy taxawee waaye bokk na ci di setal jumaa ji bokk na ci di nemmeeku làmp yi ak di ko changer
yooyu yëpp dafay taxawaayu sarxe kon dañoo fekk loo xam ne jullit bu nekk waroon na cee nekk ngir ne dafay taxawaayu saraxe te mënu koo ñàkk ñoom ñu doon mbooloo moo xam ne dañoo tënk seen bopp jëme seenu liggéey ci wet googu lépp lu ñu gis ne nag lu koy gën a taaral la luy gën a jariñ jullit ñi la ñu de ko ci boole ba looloo ci tàbbal jataay yi nga xam ne ñi ngi koy am at mu jot te wax naa ko léegi jàpp naa ni war naa jege 20 at bañ ko taxawalee ak léegi amrun bi maarufin wa nahyun sabata an munkarin wa ma waqa bihi alfata même boo demee ba mënoo sax mënoo ngay digle lu baax di tere lu bon rek yaa ngi sarxe suñ borom ku bari yërmande la bi mu ubbee bunt yi nga xam ne ci la ñuy jaar jëm ci moom muy bunt yoo xam ne ci la ñuy fare suñuy bàkkaar ci la ñuy ñoddee suñu wërsëg ak ya ci aju dafa fexe ba bunt boobu nekk bunt bu yaatu boo xam ne du ceegi ne alal rek suñ nee sarxe rek li ëpp ci doomu aadama yi seen xel li ñu njëkk a tasawur mooy looy yëkkati joxe lay doon déedéet nit ki mën naa dëkk ci sarxe te yorul dara mën naa dëkk ci sarxe te mënulut boppam dara fa mu toog du fa jug waaye mu dëkk ci sarxe kon suñu borom ku yaatu yërmandi la ku bëgg jaam ñi jariñu la wa ma waqa bihi alfata irdan lahu maanaam lépp loo xam ne da ciy fegale doomu aadama bi ab deram day taxawaayu sarxe sa mbokkum jullit mu ñuy yàq ab deram nga taxaw fas ko yéene protéger ba ab deram rafet loolu day taxawaayu sarxe kon ki mënta protéger mbokkum jullitam moom na góorgóorlu ci bañ a yàq rek bu yàqul rek mu baax ki nga xam ne nag weesu na foofu moom fu mu fekkee kuy yàq mu fay defaree foofu nga xam ne moom la borom xam boo waxoon ne fi la jamono toll buñ góorgóorlu ci tomb bii nga xam ne day taxawaayu saraxe ñun yàlla mën nañu cee musal ndax moom dafa wax ne jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi buñ xamee ci yow lu baax dañ koy nëbbu buñ xamee ci yow ab safaan dañ koy siiwal buñ la xamalu dara nag dañ lay sosal léegi nag ki nga xam ne xamalu la dara bu góorgóorloo ci maandu ki xam ab safaan te di ko siiwalit ka ko xamul ci yow góorgóorlu ci ragg sab der moom ma ngay jëf-jëf ju am solo joo xam ne day taxawaayu saraxe mu am nag ay anwaa mufaddala xeet yoo xam ne maanaam dañ leen a gën a taamu maanaam jamono yoo xam ne dañ leen a gën a taamu ci saraxe ak waxtu yoo xam ne dañ leen a gën a taamu ci saraxe ndax ku ne xam na ni jamono yi ak bërëb yi dañoo gën a màggante naka noonu it nag am na jamono yoo xam ne boo fa jëfalee yàlla tuyaaba ja na muy toll dana wuuteeg boo ko jëfee ci jeneen jamono ju bokkut ak jooju waaye naka noonu it boo fa jëfee ab safaan bàkkaar ba na muy réyee dana wuuteeg nga jëfoon ko ci jeneen jamono ju bokkut ak jamono jooju mu bokk ci al awqaatul faadila lu mel ne ramadaan weeru koor dafay jamono joo xam ne boo ci jëfee aw yiwu tuyaaba ji day fulu naka noonu ayaamul ashr min fil hijja fukki fan ci weeru tabaski fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski dafa bokk ci jamono yi nga xam ne dañ cee taamu sarxe boo gisee ramadaan saa bu dikkee jullit ñi gis nga ne seen jëf yu baax day gën a dolleeku loolu nag du hasard bu jàpp ne jëmmi weer wi ak koor gi waaye jëmmi weer wi ci boppam maanaam tuyaabaam dafay gën a dolleeku boo ci defee lu baax naka noonu boo ci defee ab safaan dafay gën a dolleeku ni Makka wuuteeg barab yépp ci nga xam ne jëfal fa suñ boroom moo ëpp tuyaabam nga jëf feneen waaye nag tooñ fa suñ boroom moo gën a diis nga tooñ ko feneen naka noonu ramadaan noonu la mel ci weer yi moo tax su ramadaan dikkee jullit ñépp da nga gis ne dañuy góor-góorlu seen kem kattan loolu ña ngi ko jànge woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaar ci saxaaba yi ba ak si sunu waajiri Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñi ko xam ak ñi bind ci moom ñépp saxal nañ ne bu ramadaan masaana ñëw lépp lu mu nekkoon ci lu baax day dolleeku day fulu loolu nag weer wi la moo tax ñiy sarxe bu ramadaan dellusee bu ramadaan dikkee ñuy sarxe ci biir ramadaan dafay ëpp tuyaaba ñu sarxe feneen ngir lan màggaayu weer wi ci la bokk waaye ñi ngay sarax ci biir ramadaan it su fekkente ne ay jullit lañ yoo xam ne la nga leen di sarax dañ koy delloowaat di ko dimbandikoo ci koor gi sunu borom dalay fay ca tuyaaba ji ñu amee ca koor googee moo tax sëriñ bi di wax ne ca hadis ba la ñu ko tënkale bu jaaroon ci loxol juróom-ñaar fukki doomu aadama
moom sarxe bu jaaree ci juróom-ñaar fukki loxo ki ko njëkk a génne joxe ko yool ba mu cee am na muy toll kam mujj àgg ca loxoom dana ci am tuyaaba ju toll noonu. moo tax léeg-léeg nga toog ci barab boo xam ne rek bu nit di sarxe bu yëkkatee da ngay gis ku ne ko aal ma joxe keneen jël mu jaar ci seen loxo loolu bu ñu ci jubloo am ca tuyaaba ja rek noonu lañ ko cay amee. mu nekk nag tomb boo xam ne wala mu nekk jëf joo xam ne jëf ju am solo la ndax moom dafay dox ci laabal nit ki ci ak nay te ku ne xam ne nay lañu ci sëriñ bi jàngaloon mooy nit ki moom boo xasee nay sore naag yàlla sore naag nit ñi sore naag àjjana wala iyaasu billaah ku ñuy wommat la jëmee ko sawara yàlla nañ ci yàlla musal. saraxe nag daf lay laabal ba jikko boobu du nekk ci yow waaye dafay développer jikkoy tab ci nit ki te nit ki bu xasee tabe dafay jege yàlla jege nit ñi jege àjjana nga xam ne dañ koy womat mu wan ginnaaw sawara kon sarxe dafa am jikko bu muy dindi ci nit am jikko bu muy installé ci nit jikko bi muy dindi nag mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci moom mën na ko yóbbu sawara wala iyaasu billaah jikko bi muy installé ci moom mooy jikko bi nga xam ne bu nekkee ci moom mën na ko yóbbu àjjana. waaye mu doon jëf joo xam ne it bokk na ci ay ahdaafam nit ki la muy sarxe ci lislaam ngir yool ba mën a màgg mu mën a sàmmal ki muy sarax li ñuy tuddee karaamatul insaan day aajoo mu sellal ko ba mën a mucc ci njistal ndax am na ñoo xam ne la nit di jëf ci ñoom tam ne fàng soxlawuñ ko ndax ay gor lañ te karaama boobu nga xam ne moom la suñu borom defal doomu aadama bëgguñ dara lu ko màbb waaye nag saa boo xamee ne nit ki ma ngay suturaal ab saraxam fexe ba mucc ci njistal nëbb ko bëti nit ñi su boobaa ñaar yooyu da ciy daje mooy yool bi dana gën a fulu te sàmmal na ki nga xam ne moom lay sarax karaamaam bokk ci it kiy sarxe na tàmbulee ci ay jegeñaaleem nit lu mu barile dana jafe suñu borom defal ko ñi mbokkal ñépp bari alal lu nit barile rek na nga gis ñu ko jege ñoo xam ne ay néew doole lañ néew doole yooyu nag bu tàmbulee ci ñoom sarax boobu dafay am ñaari mbir dafay jokk ak bokk tuyaabay jokk ak bokk ba doppi am tuyaabay sarxe bul jàpp ne ñi la jege te mënuñ sa sarax bii yeyoowuñ ko akay sa sarax bii yeyoo nañ ko même sa asaka ji yeyoo nañ ko bu fekkee ñoom doonuñ ñoo xam ne yaa leen war a dundal luñ la jege te dundal leen waru la yeyoo nañ sa sarax bii yeyoo nañ sa asaka ji te soo tàmbulee ci ñoom jëfe nga ndigalu lislaam te soo tàmbulee ci ñoom da nga boole ñaari tuyaaba muy tuyaabay jokk bokk ak tuyaabay saraxe ngir jëm yàlla. mu am nag ay charte yoo xam ne moom la ñuy tuddee shurutul xubul charte yoo xam ne mooy tax suñu borom nangu sarax bi loolu mën nañ ci tënk ñett ba ci njëkk mooy an niyatul xaalisa yéene ju sell jëf moom ju mën a doon ci xeeti jaamu yàlla yi ci jëf yu baax yi su ko yéene ju sell lalut ak neen la léeg-léeg sax nga gis jëf yoo xam ne yéene rek moo leen di séparé ñoo xam ne lii nangam la lii na saraxee bii nga xam ne sadaqatu tatawwu la ak saraxe bii nga xam ne sadaqa mafruda la muy zakat yéene képp moo leen mën a teqale kon yéene day lu mënta ñàkk ci ak jaamu yàlla yéene ji nag bu sellut jëf ji moom sunu borom amu ci soxla ndax innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa ñaareel ba mooy bu dee li ngay sarxe dafa nekk alal na nekk alal joo xam ne xalaalan la alal ju lew sunu borom laa yaqbalu illa tayiban kon bu fekkente ne da ngaa fàggu alal ci anam goo xam ne léwut wala nga jël alali jaambur wala muy alal joo moomul boo ci dee wut yàlla yi doo ko am yàlla da nga koy wut ci alal ju lew
ñetteel ba mooy an takuna min tibi nafs, li ngay joxe na doon loo xam ne sa teeyug bakkan nga koy joxe. waaye bu fekkente ne benn waaye bu toog fee ci ab xam rek di jabar moo la digal ne la sarxeel nangam nga sarxe ko ngir sañ bañ, loolu du sarxe de. ci sa teeyug bakkan nga def ko ngir jëmmi yàlla, muy alal ju la lew, sart yooyu mooy daje sunu borom doog a nangu sab sarax. bu dee sarxe ngir jëmmi yàlla nag léegi ngir mu duun da dul bari, ngir mu duun daanaka lu néew lay doon. am na waykat bu ma gis mu doon ci way fan yi benn waykatu wolof di wax naan sarxee ka néew ña koy defit gën a néewati, foo gis mu duun xamal ne maaman moo ko sos. maanaam koo gis mu génne lu dul jeex ci alal di sarxe daanaka rek am na benn bu xaaba bu ko digal loolu, benn jabarkat bu ko digal loolu. waaye toog rek namm yàlla rek bëgg a jege yàlla, bëgg tuyaaba ci boroomam, dégg nga fab alal ju bari joxe ngir jëmmi yàlla mi ngi am, waaye nag bariwul. mi ngi am nag waaye lu néew la. kon ñiy sarxe nga xam ne dañ leen koy digal ñu doog koo def, bu fekkonte ne defoon nañ ko ca ba leen ko yàlla digalee te bañ caa diglu keneen, lañ cay am mooy ëpp doole fuuf ba leen ko seen moroomum doomu aadama digalee. loolu it lu mat a bàyyi xel la. mu mel ne nag nit ki bu fekkente ne dafa fexe ba làmbaayoo teggin yi nga xam ne moom la sarax laaj, loolu day daal di nekk ci moom sabab bu mën a kafaara ay bàkkaaram, man koo faral ay bàkkaaram, mën a yëkkati ay darajaam, mën a dolli barkeb alalam. waaye bokk na ci yi nga xam ne it gis nañ ni sarxe dana ko indi ci société bu mën a doon, rawatina jullit ñi, li ñuy tuddee taxaququ tawaasun bayna tabaqaati al mujtamaa. fexe ba société bi nekk lu équilibré, nekk société boo xam ne it dañuy dimbalante ngir jëmmi yàlla, dañuy jàppante ngir jëmmi yàlla, dañuy taxawante ngir jëmmi yàlla. loolu sarax rek moo ko mën a liggéey. bokk na ci liñ gis ne sarax da koy indi, dafay woyofal muaanaatul fuqaraa, li nga xam ne moom la néew doole yi di jànkonteel, dafay woyofal li nga xam ne moom la jirim yi di jànkonteel. loolu sarax rek moo ko mën a dindi. waaye dafay dëgëral nag li ñuy tudde arrawaabitul ijtimaaiya, dana tax aw askan kenn ku nekk def sa moroom ni sa bopp. waaye ci lu dul sarax féewaloo mën naa am, ndax nit ki moom li feeg mi ngi néew doole te ñi am nanguwuñ koo dimbali, li feeg mi ngi doon ab jirim te ñi am nanguwuñ koo taxaw, mën naa def ci moom jikko yoo xam ne warutoon a nekk ci moom. waaye ki nga xam ne ab jirim la ñu di ko taxaw ci sarax, di ko sarax ba mu màgg, taxawal ko am njàngam ba mu àggal, wutal ko liggéey ba mën a dem ak boppam, kooku fa mu tolloon saa boo gisee ko fa toll dana ko defal lañ ko defoon. muy ab jirim, muy ko toll ci njàng, muy ko toll ci liggéey. waaye ki nga xam ne nag dafa màgg, dafa judd di jirim, ñu seetaan ko, lu bari lu muy am la nag, ñu seetaan ko, kenn taxawu ko ci dara. mu toll ci jàng, ñu seetaan ko, kenn taxawu ko ci dara. mu toll ci liggéey, ñu seetaan ko, muy góor-góorlu boppam nag ba yàlla dimbalil ko boppam. kooku bu amul ndimbal dëgg-dëgg du defal kenn dara, ndax jamono bu nekk day jàpp ne moom fi mu jaar baag si fi la ñëpp war a jaar baag si. wa ilaa mu jàpp ne sax nag ginnaaw kenn taxawu ko woon moom du warteef ci moom muy taxawu kenn. waaye saa boo xamee ne ñi ngi taxawu jirim yi, di taxawu seenu njàng, di leen taxawu ci liggéey, buñ demee ba àgg fañ war a àgg duñ mën a sañ a bañ a tee taxawu ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw te jaar ci jaarwaay yooyu nga xam ne foofu lañ jaaroon ñoom. kon ci tënk dañuy wax ne sarax tënkuwul ci alal, sarxe tënkuwul ci alal, waaye nag dafay làmboo lépp loo xam ne ihsaan la, njekk la. joxe aw ñam ca la bokk, wax ju rafet ca la bokk, yar jirim, taxawu ab jirim ca la bokk, taxawu kuy sàkku xam-xam ca la bokk, même tisaare xam-xam ca la bokk. yooyu yépp day taxawaayu sarax. ak yi njëkkoon a lim nag
ci fexe ba nit ñi bënn ay teen ak yu demee noonu yooyu yëpp dafay taxawaayu sarax. waaye nag yi nga xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko it mu doon yoo xam ne nit ki moo koy defal boppam lu mel ne julli ñaari rakka dox defar ab diggante yooyu yëpp dafay taxawaayu sarax. kon la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon saxaaba ya bi ñu ne ko borom alal yi kat dem nañu yóbbaale tuyaaba ja mu ne leen déedéet am na aw yiw wu fi nekk woo xam ne tënkuwul ci alal kooku boo yorul dara it man nga ko ñooñu yiw woowee ci lañ jaar ba am liñ bëgg seen diggante ak seen borom ndax ñi nga xam ne ñoo yor alal am na ci ñuy sarxe waaye am na ci ñoo xam ne bañ yorul alal dañoo diggoon yàlla ne ko boo ñu joxee alal daañu sarxe daañu fab genn wàll gi jox la ko ba leen yàlla joxee alal ñu weddi gis nga la leen ca dal ku mel ne sànq la ba xam naa li des ci waxtu bi mayuñu ko waaye jëmm la joo xam ne ba muy ñaan boromam ne ko boo ma joxee alal danaa la ci liggéeyal danaa ko delloowaat ci yow boo ko yàlla joxee alal la njëkk a lànk mooy génne asaka te loolu sadaqa mafruda la asaka moom mi ngi mel ne julli tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba yooyu ay farata la yoo xam ne suñ borom moo ko gàll ci saw loos nga war koo def bu jàllee nag nawaafil yi mooy tatawaat yi nga xam ne nag yaay seet loo ci bëgg a def nga def ko ngir sàkku tuyaaba asaka noonu la demee saa boo amee lim ba mu diire ci yow at ma nga moom ko moomeel gu mat sëkk génne ci asaka daa dinay war ci sañ bañ la nga war a génne su borom nee na la nangam lay toll wax na la ña ngi koy jox léegi bu loolu jàllee nag li nga dese te moom ko loolu lañ ne la da nga ciy jël di sarxe ngir jëmmi yàlla kon bu ñuy wax asaka taxul ñuy wax ndax asaka moom moo julli juróoma yam asaka moom far force la ci alal ji boo xasee am rek alal joo xam ne asaka war na ci mu àgg ci dayoo boo xam ne asaka war na ci nga am ko diir boo xam ne asaka war na ci maanaam charte yi daal bu dajee léegi farata la ci yow la nga dese nag te moom ko loola lañ wax ne ca ngay génne saraxe ngir jëmm yàlla bu fekkente ne sarax lay doon boo xam ne saraxub alal la bu fekkee du saraxub alal nag bari na yaatu na yi ñu ko mën a defee bari na xam naa kon sëriñ may mel na ni waxtu wi dab nañu waaye jàpp nañu daal lii ñu jot a indi ci li ñu tudde as-sadaqa wa ahkaamuha fi sharia al islamiyya mooy sarxe mustahabba la maanaam lu ñu sopp la bu ñu ko waxee nag bari na ay maanaa moom baat bi waaye liñ ci jublu rek mooy jël sa alal joxe ko te ka nga koy jox jublu woo koo teral waaye da ngay sàkku tuyaaba ci joxe gi ak jubloo jege sa borom subhanahu wa taala kon di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ku topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ Cheikhouna ci bind bu am solo bi nga xamante ni indil nga ko toolub lislaam bi waaye indil ko toolub bi nga xamante ni moom la daayira muxaddamatul xidma di liggéey lislaam ci biir almasjidul xadim yi mel na ni nag ñi nga xamante ni ñoo doon topp jataay bi yépp gis nañ importance bi nga xamante ni bindu tey bi am na ko ndax niñ ko waxe woon bi ñuy door bindi ay bind la yoo xamante ni jullit yépp ñoo ko yittewoo kenn ku ci nekk war koo jariñoo waaye li nga ciy dégge ci aw waxtaan ñu man koo jariñoo rawatina man koo yóbbaloo ci sunu giirub dund mel na nag sëñ Cheikhouna ci bi muy tàmbali def na tënk bu am solo mooy xamle na lan mooy azaka lan mooy as-sadaqa mooy saraxe ak wàccuwaay wi mu am ci lislaam joxe na ci ay ayat yu baree bari waaye naka noonu tamit leeral na baat bi lan lay tekki lan moo ko wuuteel ak azaka ndax ñu bari dañuy taxaw ci jàpp ni alal ji ñuy génne yenn ni azaka la waaye dëgg li mu doon waxtaane mooy saraxe ak àtte yi nga xamante ni am na ko ci biir lislaam ginnaaw bi mu ko xamlee ba noppi tamit ñëw na ci maanaam àtte yi nga xamante ni moom la saraxe am ndax wax na ni li tax lislaam dogal ko maanaam ga ko ci jullit ñi dafa am ay àtte yoo xamante ni moom la àndal waaye naka noonu tamit am na tamit ay njariñ yoo xamante ni dafa làmboo ci biir saraxe
waaye rawatina ci jullit bi koy def. waaye naka noonu tamit taxaw na ci aadabu sadaqa mooy xam na ni saraxe dafa war a ànd ak teggin. wax na ni loxob ndeyjoor bi koy joxe sax loxob càmmooñ bi waru koo gis. waaye naka noonu tamit li xew ci sunu jamono ji yaatu lool bokk ci yi nga xamante ni tax nañu tànn thème bi mooy mel na ni ñu bari ñuy jëf rawatina di génne yu mel nii ci wàllu sarax mel na ni li ëpp ci ñoom yaatal gi ñu koy yaatal di ko publier di ko tasaare loolu xëy na am na wet gu mu baax waaye dëgg-dëgg dafay tax yiw wa mu waroon am ak importance bi mu waroon am ci ñi ngi koy defal yiw woowu dafay daal di des. loolu tamit bi mu ci noppee wax na saraxe maanaam charte yi nga xamante ni moom moo war ci ki koy joxe. loolu lépp ku topp waxtaan wi indi na ci ay delluwaay waaye delluwaay ci ëpp tamit delluwaay na ci mbindum Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ndax wax na ni sëriñ bu mag bi wax na ni azaka ak jël sa alal def ko ci yoonu yàlla mooy ñaar yi nga xamante ni dafa dajale mboolem yiw wi. kon képp koo xamante ni bëgg nga am lépp loo xamante ni dafa dajale mboolem yiw wi del jël sa alal di ko joxe ci yoonu yàlla. loolu nag bi mu noppee wax na ni joxe sa alal rawatina saraxe am na ay xeet. wax na ci jàngale, wax na ci tasaare xam-xam, wax na ci dimbali koo xamante ni dafa nekk di jàng wala dimbali ko loro. waaye naka noonu tamit defar néegub yàlla wala bënn ab teen wala jëmbat ay garab wala lépp loo xamante ni gis nga ni société bi soxla woo la nga fexe ba def ko te ba nga koy def niya xaalisa nga ci am waaye nga def ko muy ab sarax. loolu tamit bokk na ci yi nga xamante ni ay xeet yu am solo la. waaye nag fexe ba sa mbokk tamit mbokkum julit tege ci mbaax loolu tamit bokk na ci sarax yi nga xamante ni sarax féete ko kaw waaye sarax tamit gënu koo baax ci ab julit. kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy tënk waxtaan wi. sëriñ Cheikhouna ci turu sëriñ Afiya ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy lajna saqafiya bi yëpp ñoo ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci def rek lépp luñ ci wax yàlla na yàlla defal dégg ak topp. waaye ñi nga xamante ni ñoo ko doon topp tamit waxtaan wi àgg ci ñoom ba ñu mën koo yóbbaloo ba ku ci saraxeet nga xam lan ngay saraxe ak yan teggin nga war a saraxe ak ñan nga war a sarax ak lan mooy li nga xamante ni moom nga war a wattandiku ci biir sarax boobu. su ko defee nag waxtaanu suba wi insha allahu taala moom tamit mu nekk tomm bu am solo bokk ci tomm yi nga xamante ni dafa jëm ci mawduwaat yi nga xamante ni dañ koo jagleel lépp lu aju ci mbirum sëriñ bi. ndax mawduwaat yi ni ñu ko waxe woon dafa am yoo xamante ni ay fatawa la am ci yoo xamante ni ay durus la waaye tomm suba bi nag dafa jëm ci tomm bu am solo mu jëm ci xasida sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu mooy aadabu taamul maa al qasaid al qadimiya teggin yi ñu war a jëflante ak mbindum sëñ Tuubaa mi. kon mel na ni tomb bu am solo la te képp koo xamante ni ab taalibi nga mel na ni am na diggante boo def sa digg ak xaside yi. loolu nag mel na ni war na ñun ñëpp ñu teewlu ko suba ak jàmm fas yéene ci ànd ak sëriñ Afi Ahmadou Niang ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu àgg ci ak jàmm. waaye ñuy wax ni tamit ñu ngi sant presse bi ci ñi nga xamante ni ñoo ngi doon jàllale waxtaan wi waaye ñu jiital ci nag télé bii nga xamante ni moom mooy télé jumaa ji muy MKTV ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ko àndal ñenn ñi di ay rajo ñenn ñi di ay site en ligne kenn ku ci nekk ñoo ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu dégg ak topp ñu yëkkati jataay bi ba suba ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu